xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ginnaaw ba ñu ko jébbaleep plainte moom ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal waaye itam boobu lépp plainte la ko waral du leen lu dul kàddu yu ñaaw yoo xam ne teg na ko ci kaw leader bu Pastef bii di Ousmane Sonko waral nag ay avocat wam jébbal ko li nga xam ne moom moo di plainte ba tax na moom Madiambal Diagne mi ngi ñëw daal di tontu ci mbir mu ni mel di wax ne nag ba ñu te wuyuti benn yoon li nga xam ne moom moo di yoon waaye li mu bëgg moo di ñu bàyyi ko mu def li nga xam ne nag moom moo di ay droit wam maanaam battre campagne bu élection législative yi jàllee bu ko defee mu mën a dem daal di wuy ji waaye itam di xam ne kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko saa bu nekk dafay tiire ci li nga xam ne moom moo di opposition bi kon nag moom warut a bañ benn yoon ñu yëkkati ay kàddu moo xam fu mënti jugee mu koy daal di bañ ba sax di ko jaral muy dem di porter li nga xam ne moom moo di plainte kon nag Madiambal Diagne loolee la daal di xamle ginnaaw bi ñu xam ne ni ñii di ay avocat am Ousmane Sonko jébbal nañu ko plainte ginnaaw loolu la nag moom Madiambal Diagne loolee rek la daal di tontu ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko il faut mu affronter li nga xam ne moom moo di kuy yi ñëw ndax noonee mu koy defee noonee rek la ko opposition bi di defee jëmee ko ci moom kon nag jot na mu nangu loolee nga xam ne mi ngi tegu ci kawam.